waaw léegi nag doo waaw waaw. ñu dem. bu fekkee présentation bi doy na nga duggaat ñu présentation. doy na kon ñu dem. yow wayal ngay mel ni Cheikh Diop Mbaye muy waajal ay jàng nii wayal. ndax du ma taw ak dibi ba fay bëgg a bëgg wax ju bëri. dégg nga dégg nga man amoo ku dul samay fans yi. samay fans yi. DJ Bassi. DJ Bassi. DJ Bassi. DJ Bassi. ay Béne Mélo. Sidi va à l'école. En son père Sidi va à l'école. En son père Rama, Toto Samba. Samba para tour. bii ngay waaj a génne. Mélo. ndeysaan benn bi kañ ya. Mélo. isa même man yow Mélo. gis nga lii bis boo ko génnee Diomaye dina téegal sa day ci kaso bi wax naa la ko de bis boo ko génnee Diomaye dina la ñus ci kaso bi. waaye tàccu leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. tàccu leen Alaaji Béne Mélo. waaye damaa seen ndeysaan.
man de bëgg naa la Serigne Saliou man de bëgg naa la Serigne Saliou waaw seen bi Serigne Saliou amal bu léegi ne Serigne Saliou yo déggal Serigne Saliou yu waay déggal Serigne Saliou ay déggal Serigne Saliou yo cilo Serigne Saliou ay waay déggal Serigne Saliou ay waay déggal Serigne Saliou ndeysaan sa ko xoolee ba nga gis keneen ngay
bi mooy bi ngay safoon ndeysaan Bilifoor nga wax ko ndeysaan ba nga waxulee bu ko dem gis ki neex tey ko naa ne mi seet ay waay gis nga bëgg wax ko dara nekkul ci waaw bëggeel gi ngay gaañ mooy bi ngay nëbbe mooy bi lay safoon Bilifoor bu du xaj ba naa ñoom kenn la ñoo waaw waaw ñoom moo ko yaay si déedéet di la bu du xaj ba tax ay waay bu du xaj ba tax ay doomi yaay lañ waaw foo leen gis ñoom ñaar ñooy ànd ndeysaan yàlla jëm kanam ndeysaan bu du xaj ba tax man ne way naa ana xalifa bu dër mi bu du xaj ba tax man bëgg naa leen dem waaw bu du xaj ba tax ñooy ànd fu ne yàlla ànd bi jëjëf ci kanam ngeen yendoo bégee ndeysaan yow ba tax yow yaa may buntu waaw waaw yow buntu doomi la yow ba tax di dara dakku ko ay waay bu du xaj ba tax doomu yaayu xalifa man de bëgg naa leen sama xarit yaa ngi nii yàlla ngeen jëm kanam ndeysaan sama señor ñu naan waaw waaw ma di bëgg naa la pour ma la trahir gani ñaanu ma ko yàlla pour ma trahir billaay ma de bëgg naa la du ma la trahir ñaanu ma ko yàlla du ma la trahir ma di bëgg naa la du ma la trahir waaw waaw ñaanu ma ko yàlla du ma la trahir billaay ma de bëgg naa la du ma la trahir ñaanu ma ko yàlla du ma la trahir yow Isaac ma di bëgg naa la du ma la trahir jar na ko ñaanu ma ko yàlla du ma la trahir wallaay moo de bëgg naa la du la trahir ñaanu ma ko yàlla du la trahir yow Isaac ma di bëgg naa la du ma la trahir ay waxal ñaanu ma ko yàlla du ma la trahir moom bëgg naa la du la trahir waaw ñaanu ko yàlla du la trahir bu ma jëleeti ku la bëggee ni man yow xajul di jooy ndax sa bungaat bu la yàlla buggee doom yaay da koy xam waaw ndax musiba di xeeñ ndax musiba di xeeñ mu ne la doom yaay kay gunge ma fii Bilifoor na la wax ko ndeysaan bëggeel bi la yaay mooy bi ngeen na boon new gaaw Bilifoor nga la wax koko mbëggeel gi lay gaañ mooy bi ngay nëbboo mooy bi ngay gisee Wow.
yaay seeni ayasaan ayam yaay jëni ayasaan sëriñ papa ngi noonu sama tey bu mag baa ngi noonu sama njëkke jaba jaa ngi noonu sama si bayu xam bi boo ñëwee yaay Maxtar laay yaay Maxtar ay lay saalaay ndeysaan sedi nay saalaay kuy gi noon gégiram du yaay gégiram du yaay gégiram du ma dëkkee lay saalaay lay Maxtar laay ana awa ba nekki war naa tax nga koy tumaal di ko séeneel lu dul di ko nit ki war naa tax nga koy tuumaal di ko séeneel ma ne ba nit ki war naa tax nga koy tumaal di ko séeneel lu dul di ko awa Njaay a ngi nii Njaay jaata Njaay borom seex sa ngi nii neex sax yàpp a ngi nii xëy bi nga xam ne tey xëy bu dee wàcc ay woo boobu ay ko pikin yaay woo sama sey mooy baa ngi noonu waaw waa ana amateur bi waaw dije DJ wàcce ay waay waaw lu neex du doy ndeysaan waay dama bëgg ni tàj saa bu ñu loolee loo def ci ma teg sama caay yow problème bi tege ko sa caay mbay li ma wax nga nangu ko ak mu neex na loolu wax pour ñu neex maanaam ah xam nga li ma la wax yow xam nga amoo yow waa ñëwoon waaw kay waa accouché xam nga yow danga maa mës a teg bët gi mooy buñ tegee ci temps ngeen ma teg nekkul ci temps pour lan waaw waaye c'est parce que yow yaa jël taawu dégg bëgg ko indi mu tay te sa mbata gi gi sa mbata gi gi sa mbata neex loolu du temps mbay xam nga ne loolu du temps temps dëgg da nga naan talmax ki talmax su ci in parce que ci temps loolu la mais yow taawu dégg nga indi ak lu tay de temps may naa la ko may naa la ko may naa la ko may naa la ko mu tane waaye nag mbay naam bu dëgg neexee ni dëgg neex seen monsieur le maire nii war ngeen wax ci moom waaw mbay monsieur le maire moom mu bind ndax mbay monsieur le maire mënu fee nekk jëriñu dara ci bopp waaw lan la fi jëriñ yow li ma métti ci yow mooy yow lu tax nga jël monsieur le maire nii rek daal koy teg bët lan moo tax nga ñaane ko mi netta daal am yaa ngi dégg waaw ngay jël ndaare muy jël avant ndaare mu jël biir loolu mbay man xamoon naa ni man xam naa ni nga ne ma ba tax na lépp loo leen di def doo leen ma fàtte te nag li mooy ànd nit ki mooy ànd ak moom lépp lay def man waxtu bi turam ci biir dinaa toog di dégg sama def fàtte naa nii woon ak kii xóoj na ngeen def xóoj maa yi na ngeen def maa yi damaa wax ba fàtte nii man nag nii laa mel man xaw ma lan la daal waaye des fois Ndiaye lan lañ doon wax Ndiaye lan lañ doon wax xuuj may ma lii xuuj may ma lii waay yow ndax rek la woo yow lu tax rek la woo te li ma métti ci yow booy wax da ngay xulleef mel ne ku wat na jàpp indi si sa gàttaay bi nga mel ne impôt yaa ngi dégg mooy rek yàlla maanaam lu de Ndiaye Ndiaye yow yaa war a bàyyi dégg boo déggee dégg rek nga tam waaw doy na nag waaye xam doy na nag bu ñu wax ne xulle ku mel ni maraana ni war ngaa rek sama waaye xam mbay loolu laa wax gis nga monsieur le maire wax leen ci moom kon yéen ñi inondé war na cee wax monsieur le maire mbay limal ma benn bu mu fi def ci dëkk bi fii benn waa yow gàtt dégg xam nga ni monsieur le maire moo defar foyer de monsieur le maire moo defar terrain basket bi dëgg la loolu ñëw kenn loo ko may monsieur le maire moo defar may nga bes bi may waaw dëgg la ñëwal monsieur le maire yaa ngi dégg maison des femmes moo ko defar dëgg la ñëwal très bien ak les routes carrelées ñoo ko tëli karo très bien ak station yooyu ban station la monsieur le maire bay bay monsieur le maire même bu fi defee loolu kon yéen
waxtaan ci inondation yi. dëgg la loolu dañ ko réglé. bi ma leen di xamal bu di leen xamal mooy monsieur le maire nag woote na woote wu rëy te dama bëgg yéen ñii ku ci nekk na ngeen fa daje. yéen ñaar man waaw man mii waaw. man tubaab na man bi la ay ba yéen ñi la man dama xam di ngeen wax leen ne am ngeen ma balaa seen am ngeen ko ànd naa ci man loolu wax ma wala loolu wax ma ko ci woote bi ma ne ba xam yow ci woote bi da nga ciy dem. yow foo ne fa laa ne foo newul neew ma fa nit bi ngay fanaan fa laay fanaan boo ma fanaan fanaan ma kon yow bu ma la déggee ma demuma mën naa ko may kii rek Jaay xam naa la bu baax da ngaa wóoroo sa laaj. Jaay billahi yow Jaay boo demee di nga ma wóor problème ma dem billahi doomu seen mooy def billahi loolu ya ak yàlla billahi yow du ma ko dem ah ñu dem ale non man kat dama xam ni nga def indi sa bopp dafa loolu ba ñibbi. waaw man sa tur nii man aw ma am na doo man aw ma am na doo man
daal mooy. waaw xew bi daal dana rëy ba toog foo xalaat daal bu wootee nag. lu ngeen ñëw. lu ngeen jàpp ko neen ko bàyyi. ngeen sañse ba jekk. ñu wuy si. waaw xoolal lu si gën a neex nag. léegi la ci biti bala ginnaaw ci biti day mel ni bala ginnaaw bala ginnaaw. yow yaa war a bàyyi bu ay jigéen toogee rek ngay coow de soo gañe naa sa mbir dem si. xëy na rek bu ma xëy ci monsieur le maire rek xëy ci monsieur le maire rek. San Fay masal na ñaan kii masal ngombe ñëw ah mooy yow solo li na wax nga dëgg damaa ñëw ba ci péage mu bon wala waa doole réew mi mooy ñoom ñi xëccoo tey di leen génnee ci route de la nationale waaw dama lay yebal ci sama réparateur oto bi Pape Matar Ndiaye waaw kay boo demee ca moom ne ko man maa la booleeg moom ndax moo dàq liggéey oto si àdduna dama laa bëgg a expliquer fi garage am ne nga di fa dem waaw kay waaw yaa may gis xala continuer boo continuer xool ma boo continuer da ngay avancé ba ci kanam mel na lu ko yëg si boot nga bàyyi boot bi jàdd à gauche boo jàddee à gauche continuer tuuti boo continuer xool ni ma arrière boo avancé da ngay gaa dugg ak kàddu si ginnaaw kon arrière démarrer comme ni arrière comme ni yaa may séen waaw kay boo demee noonu kon maa la booleeg moom moo dàq dafa bii boo demee sa te dana defar Mbaye xaw ma moo la dàq yaa dàq defar xaw ma moo la dàq defar Mbaye yow ko mu ngi sama appel te yàlla yàlla naa yàgg di ñëw yow la mooy sa problème xanaa nag neew ma nag sa jabar moo tax nga ñëw jabaru la kon alhamdulilah Mbaye man jabar dama fi indi ñëw ma ne bu ma lay woo nga gis sama appel dee ma jël kii laa xam waxal bi Souleymane Faye Mbaye xaw ma Souleymane dem leneen nag moo fii li ñu waxante woon nañ ko ca teel waaw li ñu waxante woon lu si wax ko waaw Mbaye dama laa xam bu baax ndax warkan nga man nii waaw warkan nga woote monsieur le maire bi suba la te waxoon nañ ci man ak yow bu ma la fa gis ci kàttanu yàlla ak mbaaxam doomu ko seen ba ma fay gis waxoon naa la ko danaa la ko waxaat wala boo bëggee sax ma tax ay rajo enregistré ko te xool na ne jàkka ju jege sama koñ ma tax ko fa nga koy dégg toujours nee naa la dew ma ko xam nga yow waxoon naa da ngaa wootoo sa laam waa léegi ñëw naa ko jip sol ko léegi ñëw naa sama laam jip sol ko xanaa ni su ma ko solee nag xanaa dootu sumee góor mën ko gis doo ma ko gis te yow sa kër laa dañ ñëw nga ñëw sama kër ndax ñu waay wàññi dox bu bari ngay wàññi lii moom ma gën a tax léegi amul problème léegi man d'accord naa ak yow ci kàttanu yàlla doo ma ko seen ba ma fay gis nee naa la monsieur le maire defu naa moom ñenn du ma lekk xaalisam soxlawu ma ko su ma woon kër mi du ma mayee woo ko soxla ma ko yaa ngi dégg bu baax te dama man daal sama wax amul woon li nit ñi jox daal amul woon bés bi ñëpp doon xaar waaye sama yére bi lu waay doon jaay tey mu lamb tubaarikàlla macha allah nee naa leen monsieur le maire moo woote te bu wootee waa yëpp a jug kàrkàlla macha allah benn ñaar monsieur le maire ci ay nitam ma ni ko ñett ci ay nitam monsieur le maire tubaarikàlla macha allah bés bi wax la mën a yomb kuy géwél monsieur le maire nu ni mbaay moo tax ma ne monsieur le maire neexulee na. waaw wallaay ni kenn bañu ko. monsieur le maire neexulee na. waaw wallaay ni kenn bañu ko. monsieur le maire neexulee na. waaw wallaay ni kenn bañu ko. ana ñi ko bëgg. ñoo ngi nii. ana ñi ko bëgg. ñoo ngi nii. rajo leen nii. ñoo ngi nii. ana ñi ko bëgg. ñoo ngi nii. waaye kontaan naa ci yéen ni ngeen ko defee nii laa ko bëggee ndax nii laa ko waxee woon. waaw. tubaarikàlla macha allah dégg leen tuuti rek. gan yi ñëw ndax am na lu ma woo nee na ñu ngi ñëw
monsieur le maire nag tubaarikàlla du guddee ndax dafay jaar rek romb ni ko soxlaa bari yéen a ngi dégg tubaarikàlla macha allah ba tax na ma ne man ki ma bëgg muy monsieur le maire su may wax ci moom damay jooy rek. ah waaw kay gis nga monsieur le maire nit kenn ko man damay wax man maa daa ko wax si àdduna man su ma la gisee damay kontaan dama la romb rek ne xam nga ni mu sangu bi ba tey ñëw wuyu ji monsieur le maire dégg na ne wax na sangu ko tubaarikàlla dama ragal ndox na ngeen def waaye yéen a ngi si jàmm alhamdulilah na ngeen def alhamdulilah na ngeen def waaw xam nga sekk yow man bu ma la gisee damay kontaan lool même man damay bëgg ndax bisu monsieur le maire bii bu la jéem a ñàkk ñëw mu damay ñëw ba mu ne tubaarikàlla macha allah yow monsieur le maire ñi ñaar ba ngeen di tuuti ba ni ngeen màggee mu am jabar am nga jabar lii de kay problème bi Yedelia Yedelia yo Yedelia xam nga ni bis bi mënu ma see ñàkk ba ñu def lii ndax monsieur le maire dafa baax bisam bi moo fi demoon wax damay dee rek gaañ ndax bis bi dama fa laa si def ñëw dee dund ànd ñoo ko de dem dee da damay ñëw ba mu neex waaw yow xool ngay def yow. Ndiaye yow lay laaj looy def fii. waaye yow xool yow lan ngay def fii. ma lay laaj looy def fii nga may laaj looy def fii. léegi loo ma laaj la def fii. xool yow looy def fii. Ndiaye mii lay laaj muy def fii. nga gis ma bi ma laaj de. Ndiaye yow xam nga ne yow si voix dama koo xàmmee dama doon romb nii dégg ngay wax di woy lu neex. yow xam nga yow baatu jigéen ak baatu góor. loolu baatu jigéen ñii léegi loolu baatu jigéen Ndiaye ñëwal. Yedelia yo baax na baatu jigéen. Ndiaye lii baatu jigéen la wala baatu góor. waaw xam nga moom nga nekk baatu jigéen. Ndiaye. xool ngay def fii. nga woy rek. sama papa koy daaneel. sama papa koy daaneel. di moo yëg alhamdulilah bis bi bu leen ko yàq lii monsieur le maire moo wootee moo tax ma ne ko jëlal football samp jaay naa maa la koy tey maa la koy fayal. sa jikko yiw na sa jikko ji du ma ci fayal. monsieur le maire waaye monsieur le maire woote. allo waaw da ngaa ñëw yaa ci bëgg taxawal bu la kenn dugal de maa ngi dugal taxawal waaw koy nee ko añuy doy na nee ko seen nee ko añuy doy na. ayca te xam ni monsieur le maire bu ñëwee waaw.
ñi ko bëgg laay leen laa tàmbalal ñoom ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg ana ñi ko bëgg d'accord merci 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 daal la jàmm sama waa ji dama la ci gàccee ñu si yow da nga la ji nu ni ji ne waaw waaw boo ñëwee da nga war a ñëw boo ñëw da nga war a ñëw waaw waaw li nga sant la ma ñëwoon sant di nga sant di nga sant di nga debi sant di nga sant di nga sant di nga debi sant di nga sant di nga debi tubaarikàlla Moussa la maire loo indaale tubaarikàlla monsieur le maire yaa woote woon dëkk bi yëpp ñëw nañu ambiance nañu ñëpp yow lañ doon xaar lekk yi doy na añ yi doy na tubaarikàlla macha allah bëgg nañ ci yow nii nga mën a mel. Baye. naam. balaa mu sotti benn jël kàddu teew lu tuuti rek lu mu ko ñamal. dama naan la. yaay baraakis. mat nga satala mat nga potula yaay baraakis. yaay baraakis. mat nga satala mat nga potula yaay baraakis. monsieur le maire yaay baraakis. mat nga satala mat nga potula yaay baraakis. yaay baraakis. mat nga satala mat nga potula yaay baraakis. mooy baraakis. yow da nga yàq jàng tubaarikàlla monsieur le maire ñu ngi lay sant di la gërëm man mi say taalibe kon mun moo ko ci yow moo ko ci yow damay jooy ak sama laf suuf fajj dama laa bëgg wóor na sëñ dama laa bëgg monsieur le maire kàddu gaa ngoom askan wax yi noonu di la déglu bonjour asalaamaaleykum maa ngi nuyu yéen ñëpp kenn ku si nekk sa tur ak sa sant di sant sama juróom-ñaari yaay ñi nga xamante ne nii ñoo ma jur te amuñu si man benn kessa waa man damay rappelé wu booy bi ba may dugg si dafa am way bu mu ma wayal way bu am solo dafa may fàttaliku sama jamono dama lay wan ne rek waa yoon bi nga nekk baax na bu ko bàyyi parce que man laataa may doon monsieur le maire bi waykat laa demoon way na fu ne après yàlla def nag waaw yàlla dénk ma yëmbal noor ma koy gérer sa xol leen nii waay waaw loolu dara jarul sar xoole mënoon na ñàkk sax waaye foog ma rappelé wu rek way gi ma wayoon ngeen xam ko maa fi wayoon a ciriri ak cara baba ciriri waaw maa ko way loolu lépp rek lu nga wund rek dama bëgg li may wax daf maa ñor yëmbal noor def naa fi lu ne maison de la femme maa ko fi def sedabsu bi maa ko fi def terrain basket bi maa ko fi def
def naa bi sax ay tali koro tey ngeen bëgg maa folli bu leen ma folli bu leen ma folli sama yaay man la yaakaar sama yaay man la yaakaar kon boo leen ma follee sama jabar man dootul lekk man damay rappelé wu non jarul ree damay rappelé wu Mourou Mayga moo tax Mayga bi maa ko si ji waaw loolu liggéey ndax beneen maire boo leen ko jëlee ndax dina liggéey wax leen ma waaw wax leen ma léegi man Babacar Ndaw lan laa def ba ngeen bëgg maa dindi fii ngir yàlla rek bàyyi leen ma man may leen ma chance xam naa li waa koñ bi di ñëwee mooy Babacar Ndaw defu fi dara mooy Babacar Ndaw dafa jaay terrain jàmm yëpp c'est faux moonte maa ngi liggéey lépp loo leen bëgg rek man dinaa ko def waaw loolu laa bëgg waaw après dafa amoon ay série yu ma leen àndal. comme Cette dina. waaw Cette dina. waaw boo ñëwee xool yëpp bu feex. waaw ñoo xam ni monsieur le maire ñëw na. waaw borom teraanga yi. waaw borom mën-mën bi. waaw borom laataa bi. waaw moom la de. yow booy fu ma jaar defanteeg yow xam nga teel léegi dafa am loo xamante ne nii mën nga ñaaw si mën naa ne borom oor yi borom jamaa yi waaw dama may sa wax nga bëgg bàyyi li nga bëgg mooy yow Géwél Mbaye nga lakkati ko nga jox ku nekk benn rek di wax ne waa léegi du liggéey ankay yéen lii du liggéey ankay léegi man avec ça ngeen bëgg maa génne fii pour lan pour ñu rajo fii kenn du ko def ah dimbali leen ma faral ma donne-moi une chance moo tax liggéey naa maa ngi jàpp si programme yi maa ngi jàpp si simb yi maa ngi jàpp si les musiciens deuxième mot bi maa ngi jox musique bii buy animé waaw. kon donne-moi une chance dimbali leen ma dama folle. kenn du la xool waaye nag daa am lu ma jaaxal Moussa la mel yow jigéen ñi nga jox bàyyi góor ñi gën a sañ góor ñi gën a aju wala loolu la waaw bu ko defee jigéen ak góor yëpp benn la. Moussa la mel nag war nañu si liste bi te dugguñ maanaam yéen loo leen di déwante waaye ñun lu ñuy déwante si man xam nga lu ma bëgg da ngeen may mën a votal ma bu leen ma coow ku ma jëwaat naa ubbi sal lan moo tax ñu may jóg lan moo tax ñu may jóg waaw man na may def waaw rafet na li ma wax ngeen bàyyi ko xel waaye dan lañ koy bàyyi léegi nag wax ci sax mooy jeex jigéen la nii yóbbu wala ma tax nii moo yóbbu nii jigéen ñi rek la ñuy jox ñuy jox yaa moom mu dëgg waaye nag wax ci kan mooy bu dee jigéen la rek maa ne dama doon jigéen bu laajte
yow bu la ñu ko yow. waaye kii moom man ba si réew ma la xam man du ma am man dégg ma man fii laay xool réew mi waaw man maa ngi loo ci àdduna bi la moo wax bi la man du ma am sama jabar du am man xam naa sama doom du doom waaye dama lay jël yow xam nga ni mënu maa génn sama kër dama sa buntu kër gi te du ma fi jaar di la tàggu si sama nijaay
damay dem suñu tool yii ma def mu tool nii damaa sapp biñ naan sapp laa ba mu dëgg noonu laa def kenn mënu ko wax ci kaw suuf même yow mi sama xarit sax te si ma rëkk soo dama dellu dama dellu ay yow loolu neex na de loolu neex maa sonn yow ma ne la yow boo demee noppal lu ëpp une semaine sax moom du benn man dañu ko laa jàppal instant yi damay dem pour sama kër nay sama mag xaar sama itam mag mu xool te doon sëy lu neex dem naa de jàppal lii waaw wuy ma maa ngi dem am joxal ma sama yaay paas bii am nga baax nag man fu mu toll nii ah am naa paas sama paas man ma de li ma yor nii dafa bare kenn xam nga yow sama yaay dama ko jox lan moo si bari teel lii nga joxoon ko 1000 francs yi nga ne ko maa bàyyi ay tamit yow du la yërëmatul tam du la bàyyi nag li nga yor nag man am naa paas li ma yor nii mën na sëkk yow téye rek waa ci do sa yaay sama yaay moo tax nag fu mu toll nii dama lay bañ a yaakaar ndax déglu lu métti ceeb seer na diwlin seer na bu ko defee nag yow jàddeel loolu rek man paas bi mën na ma ne la joxal ma ko lii laa la teel ah ba baax na maa ko nuyoo yow kontaan naa si yow nag ci paas bi rek kontaan naa si yow baax yow rek ci woon ma ñëwoon ci yow suñu kër baax na ma ñëwoon ci yow yaa baax bàyyi la une semaine nga dem toog seen kër une semaine ay noppal waaye man lii rek laa fi nekk ba ne rek fi mu toll nii sama xol baa ngi mel ni wala ku mbokk xam nga ne nag yow lii ngay def nii moom nga la mooy àddina jigéen da ngay jàppale sa borom nag xam nga ne nga dem jël sa fóot fóot ba mu set ñu fay la nga dépense waaye ni lu ko daa fan la ko teg ah fan la teg loolu waay kontaan naa ñaari fan ñett ñu ne mu la jël say bagage dem sa kër yaay loolu fan la ko teg fan la teg loolu moo tax nag mën a la ci yàq sa benn yoon borom bu ci wax ba ñàkk bu ci taatal sa njaay xam la laa bëgg ba foofu man laa mën a fase ñu fase rek dem la dernier fan bu ma ñaan nag bu ma ñaan rek maa ko ñaan nag bu ma ñaan man dama laa rus Léegi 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 di ngeen ma dee na bu ma demee naa ko te ñoom dee la
Diop garawaay deena ko ndax moo ma ko wax ay man tey laa jombi yow nga xamante ne añ daaw la heure bi daaw la fekk fii añ nga toole la daa fekk tey ngay jooy ab ceeb wallaay wax nga dëgg de ndax lépp loo ma saana soxla suba ba ngoon du ma ci am benn xel ñaar lépp moo ma koy jox waaye xam nga ne xam nga ma lay xamal ak ceeb kat ak jàpp jooy de ah kay jar na jooy ah kay moom moo may jàppale ah xam nga ni moom moo may jàppale mu tee doo ma jooy de nga am ay jëru jooy heure bii daaw la fekk fii añ baa nga ca tool te gis nga sa surga yooyu bala ngaa egg fekk ñu lekk ceeb de si buruwul de moom kay dañoo xëy xëy it yaram daan tee àdduna nag li ci gën a métti waxat tëb moo ci gën a métti añ baa nga ca tool ya déedéet si pour dalu ko xanaa yow nga man si waxtaan du neex benn yoon ndax dama lay wax lii ngay ma lee si buruwul yaa xëy dee yow waaw xam nga lu ñuy def waaw damay dem daal day toog a somb déedéet kenn du jaalee guddi da ngay bàyyi ba suba boo xëy dem jaale ji ko doo jaalee suba bon foog nga dëgg nag damaa bëgg a sumee ko ba sumee ko daal soo dem ca xew ma waaw kay sumee ko naa dem sol ca xew ma yow mii xoolal ma yére léegi xam nga lu may def waaw damay daal di ci biir waaw daal lay taal waaw kay xoolal bu dama yére bu weex nag bu jël bu ñuul léegi ma indi la ko soo waaw bu jël bu ñuul jëlee bu weex waaw kay waay sama jabar ba jeex na waay waxtu fa yàllaaw mami dee daa esoor waay dee daa ñuul ay waay la ilaha illallah salaamaaleykum Fall waaye ba nga jege si mu da xam ne mënatuma wax sëñ Fall ñëwal ni waay am boobu baa ngi xooteeku ñëwal waay ñëwal rek walaay ñëwal rek ah waaw sëñ Fall moo ñëw sëñ Fall ok ñaari deset kàddu la ci jonne rek waaw asalaamaaleykum donc dañu ñëwoon rek pour présenter wu en tant que xalima dañu jóge ci programme mais bu doon dañu ñëw taxaw ko sax dañu ñëw taxaw ndax Ndéye Béye dafa bokk ci ñun nekk ci ñun bokk ci ñun te doon ñun Ndéye Béye mooy xalima donc dafa am loo xam ne hommage la ñu bëgg defal waa Daaray Kocc peut-être ñu ngi koy liggéey yàlla dogal na ñu jóge ci programme samedi vendredi passé Ndéye Béye def ci lu rëy ñëpp def ci lu rëy mu am programme am vendredi bi si topp ak lu mën a xew dinañ ñëw ñu def présentation lañ doon def rek pour ñu xam ne waa xalima ñu ngi ci ginnaaw Ndéye Béye ñu ngi sa ginnaaw tey ñu ngi sa ginnaaw suba di la sant di la gërëm aussi di la ñaanal yàlla xam nañ ne bu bëgg aar nga bu sonn ci aar nga waaye di nga jariñ incha allah yal na yàlla jàppale la xalima dañoo ñëwul mënoon nañu ñëw toog ndax xam naa ne suñu toogaay doy na la mais dañ ne ay artistes bu doon dañuy taxaw ci kaw scène bi sax yuuxu dañ koy def donc looloo tax ñu def suñu présentation pour wan la ne ñu ngi nii waa xalima ngi nii donc Ndéye Béye encore une fois sant nañ la gërëm nañ la ci turu xalima yépp nag yal na yàlla def ko ay édition ndax yaa ngi ko def daaw defaat ko ren def ko muy 11 ans ci li ma dégg donc incha allah na année bu ñëw gën a neex boromam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci mënoon nañoo bàyyi sax isaam yi ak laat bi def ko waaye ndax ñoom ñëpp xalima lañ donc ñu def ko rek ci turu xalima bàyyi leen ci des ñoom ñu wëyal ko ayca Abdoulaye wëyal leen yaa isaam jërë ngeen jëf. waa gars yi ñu tàccul waa xalima yi dunia bu baax a baax a baax ñu tàccu leen bu baax a baax jëwri ate fu ñu jëm nee na ñu ngi jëm ci waa City Art bu jógee ci City Art nag dañuy dem ci waa Sidi Erama dëgg la fa lañ jëm bu jógee ci City Art dama leen di dégg nee nañ xale yu doy waar lañ waaw ñu muñ
xale yu mën macha allah. bu ñu fekkee nga kontaan. dégg naa loolu. bu ñu sifflee nga kontaan. dégg naa loolu. bu ñu comptee nga kontaan. dégg naa loolu. bu ñu théâtre nga kontaan. dégg naa loolu. waaye Ndéye Béye daf maa woo yéegi. dégg ne ma présenté ko ñetti xayta bii. acca kon Issa. nee na boobu ba tey ñooy ànd. ñu jógee fu sooy yi ñëwee ko nee na bu ñëwee nañ ko waxal ba ñëpp dégg ko. waaw waaw. Ndongo yaa ngi soog a ñëw. Ndongo yi jógee ba Géejawaay bokkoon si moyen niveau bi ngeen soog ex. dëgg waaw kon acca bu baaxee mën ngeen dugg si. waaw kon waa Cité A. ñooy jàmbaaru théâtre ñooy théâtre bi dox ci biir théâtre si théâtre jàmbaaru fakk dëkk
dem mooy li ñu am tey nga la way yàgg leen jamono noppi leen ngeen dégg lépp lu ñu la fii ñaa yàlla ko fal yéen a liggéey ñu bàq li ñoo liggéey ba bàq ñoo yey di wane lu ñu am bu nga am di nga wax ba xotee dëgg la ca ginnaaw xam-xam moo di caaxaan ndax kàddu gu làkkante ko ci ginnaaw caaxaan dina jur xam-xam nañu jéggi dexu dëgg yi suuxat garabu xam-xam te ànd ak teggin ndax kat teggin dina war a réew la dëkk xel moo wata ci gën umpale cëtu xam-xam xalam di fa kilifa réew naataan yi muñ la néew sutura di jox nga la waaye booy dem ba xamatoo foo jëm na nga dellu fa nga jóge woon Sénégal mooy seen réew mooy suñu réew fii leen dëkk Sénégal dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Sénégal dëkk Cheikh El Hadji Malick Sy Sénégal dëkk Cheikh Ibrahima Niass Sénégal dëkk Baye Laye dëkk Cheikh Sadou ak ay sëtam ci sa jëri Fatim fenn rek su kaw bi nga rëccee bàyyi nga la Fall bàyyi Serigne Moustapha Fall bàyyi Serigne Fall Fall Seydou Fall yaa bëri ak a Fall ak a Fall jërëjëf Fall Sénégal dara diine yi mooy suñu wéeruwaay vert mooy verdure jaune mooy richesse rouge le sang versé par nos ancêtres étoile les 5 continents Sénégal yi démb bu ñu xamoon may bëgg a demam déet li fi maam yi bàyyi woon moo ñu réer réer nañu ba xamatuñu fu ñu jëm li fi maam yi bàyyi woon la ko dee bëgg a fënatal li fi maam yi bàyyi woon mooy ànd ak cosaan li fi maam yi bàyyi woon mooy jar ak teg maam yi bàyyi woon nañ góor jom keesa ak jëf di rafet gis-gis yi tënkoog aji gis-gis yi falu si jëm yi ci xole ak xelet ruuy dëkkee moom ci xolu góor yàlla dëkkee jëmmal ak kennal yàlla du nit te nit du gat dund si ay dee ci benn fan dëgg si islam sàngoo iman dund sharia bàmmeel di kër yàlla dimbal ba jooma jooy xol dëkkee tooy ñaari dund di dee tënk du ñu tekki dee sa xalaat moo sa xel ku gëmm di gis fa sa frère diis yii diis ñenn ñi diis asamaan su seeri si adresse si benn bés lu ñaar mën di doolee kenn ku feesal kël li rondaa yi yow mu leen di jëf dër xol sa xel ba ku wet wet ku nangu am yàlla ku ñaar am yàlla yàlla rek ay C'était la compagnie théâtre laissera jàmm si yéen si